lu leen di beewloo kon loolu wane ne nun adduna amuñu ca ab wàll maanaam lépp luñ ci am li si ñoom laat waxoon li dañu duy ndab li ba mu fees la cay tuuroo dong la waaye du leneen maam sëriñ si del waxaat ca mbind moomee ne dafa am bis jàngkat bi di jàng ba agsi ci bayit wii muy sayidina maxdumina muhammadi walaali wa saxbi rijaali samadi nee na mu ne ko rijaalu samadi de liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci bëgg diineem ji ak bëgg taalibeem yi te mooy jullit ñëpp noonu la ñu war a yitteele noonu la war a neexee ci noonu waaye nee na benn bis nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw andil ko baat boo xam ne labal na mboolem liggéey bi te mooy dafa dikk ne ko yow de tey jii de dara andiwuma yaa xadimi illa li ushhidaka bi annaka ahabu ilayya min daati nafsi dara andiwuma tey jii lu dul seedeel la ne yaa ma gënal sama jëmmi bopp ji wax ne loolu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neen daal ko ne jërëjëf maanaam jërëjëf ji ma leen wax ci wolof lañ ko bind nga xam ne lii ma lay wax arab lañ ko bind waaye bu ñu agsee jërëjëf la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nga xam ne kon jërëjëf Sëriñ Tuubaa ji maanaam ñun njëkkuñu koo wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko te kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi waxloo ne ko waxal jullit ñi ne leen kenn ci yéen du ngëm gu mat lu dul dama ko gënal jëmmi boppam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te kat mooy awwalul muslimina nag maanaam jullit ñi lépp lu ñu leen digal moo ci jiitu moo ci gën a yey mooy ki nga xam ne moom sëriñ ca dara lu dul def danaa wax sax ne far mënu ca dara lu dul def du ko jéem waaye bu ko jéemoon du ko mën fara kon kooku kenn waru ko gën a boppam waaye moo wax li Sëriñ Tuubaa comme ni ñu mën a xaymaa Sëriñ Tuubaa waaye man li ma ci soxal mooy ni nga xam ne noonu la liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ci moom nit ñi noonu la liggéeyal ko war a mel ci noonu te liggéeyal ko nag sama mbokk mi toog nee na ma suñu Saalixu nee na ko yéen di yéen a ngi liggéey Sëriñ Tuubaa muy jàngalekat alxuraan yi baraana koy liggéey di naan maa ngi liggéey Sëriñ Tuubaa te fekk boppam lay liggéeyal waaye yéen de yéen a ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa muy jàngalekat alxuraan yi kon gis ngeen alxuraan ni mu soxale sëriñ bi gis ngeen xasida yi ni mu ko soxale loolu duñ ci sori dañ ko bàyyi ci Maamoor xëy na sax xaabaabal nañ waaye bu di nit ki moom bu waxee rek fa mu toll lay mën a waxee ni ko suñu Modou Kara doon waxee léegi kon nag ñoo ngi sant ñëpp di soññi ñëpp di soññ suñu bopp nan farlu ci njub nan ko bëgg nan ci jéem nan man ak lu mën nan woon gannaaw lu dul ak njub nan yéeneente jàmm nan koy sàkkalante kenn ku ne na koy sàkkul morom ja te itam nan wattandiku àq yi ba bu dara réeroon fii war na noo dem ba dara réeroon fii borom dem ba suba bu dikkee dana ko fekkaat ngir sunu maandu ci àq jaambur ak sunu yéene nit ñi jàmm yal na suñu Tuubaa doole tax xel ci loolu biir ak bitti assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rabbi a'uudu bika min hamazaati ash-shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yaxduruun bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa asna xadimihi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh mbooloo mi Sëriñ Cheikh mi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen jaajëfal ci liggéey bi dinu ci soññ ginnaaw bi mu nu ci jaajëfalee ba noppi nee na liggéey bi moom mi ngi ci ànd ak nun moog mbooleem ay kilifaam ndax dara nekku fi lu dul lii alquran ak qasida yaar yooyu rekk ñoo fi nekk ñooy yëre sëriñ bi ñoo di jumtukaayam nee na kon dafa mel ne ab tàmbali la waaye dafa mel ne yegg na sax ndax foo mën a jëm ci ñaar ñooñu dong ngay mujj si muy alquran ak xasida kon nag nee na nii ngeen ko tàmbalee na ngeen wóolu ne yegg na te itam mi ngi yaakaar ne ngërëmul borom Tuuba liñ ci sàkku danañ ko ci am mi ngi koy yaakaar te mi ngi koy ñaan itam nee na nanu gën a góorgóorlu bu baax gën a takkatoo gën a doon benn gën a sellal liggéey bi di ko def ngir yàlla ak jëm Sëriñ Tuuba rek
te ban cee sàkku lenn lu dul ngërëm loolu nu ciy wut nee na suñ ko defee rek daanu ko ci am te ñoom ñi itam daanu leen noppal ndax liñ bëgg ci nun weesuwul nu mën a yeeyoo ngëneeli Sëriñ Tuubaa yi yàlla def ci loxoom te nun rekk tax koo jóg nan koy yeeyoo nag lii bokk na ci lanu koy may kon nee na liggéey bi rafetlu na ko bu baax mi ngi nu ciy jaajëfal bu baax mi ngi nu ciy ñaanal yàlla dolli ko tawfiq ak ngërëmal borom Tuuba te di ko ànd ak nun moog mbooloo mi kilifaam ak rakam yi nga xam ne ñoom la nekkal ci kër gi ni ngeen ko waxee léegi muy sëriñ Isxaaqa ak lam ca def ak sëriñ Babacar ak lam ca dox ak sëriñ Ahmed ñoom ñëpp ñu topp ci ginnaawam ànd ak yéen ci liggéey bii kon na ci xel dal bu baax na ci njort rafet bu baax na ngeen ci gën a góorgóorlu gën koo sellal gën koo rafetal kon danañ ci daje ngërëmal borom Tuuba mi nga xam ne moom lañ ci wut wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu